koo def loo xamante ni man ak moom lu dul dem bi muy dem moom moo ma naqari parce que man it xaw ma ci lan la te su ma bu demee rek meenu man rek maay jug te gisatuma kenn ku ma mën a jàppale meenu man maay jug te papa ji boobu ba léegi da cee def ci leen loo xamante lu mu ciy dimbale xale bi xanaa da nga koy wax ko boo ko woowee ba ma ko woowee wax ko ba tey lijjantiwu lu xëy ay mbokkam daal léeg-léeg ñu ciy xaw a am jàppandiku boo xamante ne ni dara te moom it moom la ñuy basé wu pour moom it mën a jàppale doomam moom bu jàppale doom ay mbokk mën koo jàppale mais koo xam ne jàppale woo sa doom te mënoo kenn mënu laa mën a jàppale man xale bi lu mu ba mu juddoo ba léegi man maa ko yor li mu neex ak li naqar yi maa ko def kon am loo xamante ne tey jii bu fekkee tamit am na ñoo xamante ne am nañ doole ci dëkk bi nañ ma dimbale sama doom bu dellu sama loxo nañ ma ci jàppale te yàlla sonn naa trop. dégg naa nga ni sa doom jii di Ousmane dafa doon faral di dem lan moo sabab dem boobu lan moo koy poussé ngir muy dem ci xale boo xamante ni 13 ans rek la am